أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وأمته وخديمه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñi ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd ci islaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp di ñaan sunu borom defal nu tawfeex lii nga xam ne moom lañ dëgmal muy weeru màgg di weeru tedd sunu borom bi subhaanahu wa taala def ko muy weer woo xam ni weer wépp ngëneel la waaye nag mu def ko weer woo xam ni day weeru xeetu yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mu nekk weer woo xam ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fonkoon na ko lool ba sax way ci ay way comme ni mu koy waxee ci xasidaam nga yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taaati wa sadadi kon weer la woo xam ni wooru barkel la waaye weer woo xam ni léppam ak njub la waaye weer la woo xam ni yeeru ngëneel rek la moo tax mu ni yàlla dañu koo jox yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi waaw mu nekk weer woo xam ni yàlla dañu koo jox mu nekk gan goo xam ni gan gu am solo la kon bu ko defee mbokk yi ci dam fas yéene dugg waxtaan ci ndax koor moom dafa doon loo xam ni lu war a yitteel ab jullit la ndax farata la ci koo xam ni mën na ko kon dafa am juróom-ñaari masala yoo xam ne dafay ñëw te borom xam-xam yi wax ci waaye nag danañ ci indi li ci borom xam-xam yi wax waaye nag li ñu sukkandikoo ñun mooy lii nga xam ni mooy li imaam Maalik wax ci biir wax ji moom la ñu sukkandikoo ñun ndax ci ngirum imaam Maalik la ñu ne waaye incha allahu juróom-ñaari masala yooyu yëpp danañ ci ñëw benn bu ne ñu wax ci li ci borom ngir yi wax waaye nag ak li ci borom xam-xam yi wax incha allahu rabbi kon masala yooyu ba ci jëkk mooy dafa am lu ñuy wax ak ràgg ci doomu aadama am lu ñuy wax feebar ci doomu aadama am lu ñuy wax ak tukki ci doomu aadama yooyu yëpp nag dañ ko indi ba ci ki nga xam ne sax dafa gis mbërëg bal ba ci ki wannu lor wala kii nàmpal incha allah yëpp dañ ci dikk la ñu njëkk indi mooy masala mu njëkk mi mooy fi nga xam ni dafa dem ba mënatula woor lenn nag li ko waral mooy ak mage nga xam ni moom du mën a woor loolu nag borom xam-xam yi wax nañ ci mage gi da ko yóbbu ci mu lot ba munta woor loolu nag benn mën naa mage wéradi waaye mën naa mage it ak wéradi du ko dal waaye nag li ko dal mooy gaaw a mar ak gaaw a xiif yooyu day saa yu ko fekkee ci mag mi moom saa yu ko fekkee ci moom dañ koy tere mu woor koor gi da koy wàcc
waaye kafaara it da koy wàcc ndax waxi suñ boroom ji muy wax ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxur kooku nag da cee indi ku tawat ak kuy tukki ak ki nga xam dafa gis régal ak ki nga xam ni moom dafa mage ak ki nga xam day nàmpal ak ki nga xam dafa wanu lor kon juróom-ñaar ñooñu lan bëgg a leeral insha allah kon ki nga xam ne mage ne daal moom bëccëg gi day mar-mar woo xam ni du mën a tenir koor gi wala di xiif-xiif boo xam day jegeyoo wala naan boo xam day jegeyoo ko koor gi wàcc na ko bu fekkee mag la nag wax na ni moom koor gi dana ko wàcc ba noppi nag kafaara du ko ci warante kafaara gi moom mu saxab lay doon ci moom rek bal nag moom koor moom du wàcc kenn ndax fi mu doon nii ki am téeméeri at sax mën naa woor ci kaw bu ko fekkee ni mën naa tenir mar ak xiif waaw waaye nit mën naa am juróom-benn fukki at rek dootul mën a woor ngir mar woo xam day jege ak xiif boo xam day jege kon loolu moo ci aju ci mag mi bu ko defee ki nga xam ni dafa tawat moom it koor gi moom wàcc na ko ci waxtu wi nga xam ni dafa tawat rek maanaam du woor waaye bu demee ba wér day fay koor yooyu ndax kafaara dana ca war wuute nañ ca xam ne ñu ne day fay rek ki nga xam ni day nàmpal moom ndax koor war na ko kooku dañuy xool mooy xool rek ba xam mën naa boole koor gi ak nàmpal gi bu fekkee mënut a boole koor gi ak nàmpal gi wax na ni mën naa bañ a woor waaye nag bu jàllee mu fay ko ba noppi ci boole ci kafaara am na ñu wax loolu am na ñit ñu ni ki nga xam dafa wanu lor moom wanu lor googu ñu ngi xool bu fekkee ni kafaara kañ la koy bañ a war muy bu fekkee ni ëmb boobu dem na ba jéggi juróom-benn weer nga xam ni daanaka ay tawat xeet tawat da koy dugg kooku moom wax na ni du maanaam bu dogee du ci kafaarante day fay rek bu demee ba ëmb boobu jàll waaye wax na ni bu fekkee ay ëmb ñetti weer la rek ak ñaari weer jàpp ñeent wax na ni bu fekkee ni moom mën naa woor day woor waaye fekkee nag daa ragal rek ci jëm boobam moo tax mu bàyyi ko moom buy fay day boole kafaar insha allah kon kii tukki moom it ci waxtu muy tukkee moom sunna la ci mu bañ a woor waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum loolu alxuraan wax bu fekkee woor man moo gën ci ñoom waaye bu nu wóoru it kafaar du ko ca war moom ndax tukki boobu moo ko teggil loolu kon ki nga xam ni dafa gis deretu gasin kooku fay rek kay waaye kafaar du ko ci warante mooy ki nga xam dafa wasinu bees kooku daanaka mooy kii nàmpal rek du ñu sore ñaare waaye ki nga xam ni dafa gis deretu régal moom kooku fay rek kay war waaye du ci kafaarante insha allah waaye mbokk yi nag foofu liñ fiy leeral mooy ci jamono yi nga xam ne toll nañ ci jigéen ñi nga xam ne amoon nañ boru koor fa fayuñu ko li la ko waral nag mooy yëfi seytaan rek seytaan yi nekk seen xel di wax naan yàlla day di leblenteeg moom ak di fayanteeg moom yàlla du ko defal du maanaam tegu ko kenn kay bal nit ki bu amee bor kim ameel bor waxtu wu jot mu di ko laaj li mu ko yoreel donte lëju ko sax waaye moom mi nga xam ni moom moo war a fay bor bi moom du jug cim xelam am maa nag yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk bor boobu ki ko war a fay te fayu ko na nga wér ni bis bu duggee ci bàmmeel suñu borom dina ko mbuugal ba keroog yamal xiyam ndax bor la bu mu war a fay amaa nag du ma fayanteeg yàlla moom loolu seytaane moo koy def ci xel jigéen ñi ci bari moo tax ñu naan du ma fayantoog yàlla fayantuwul ak yàlla ndax farata la jura yàlla teg nga war koo def muy sa jàmm ñàkk koo def aw yat tegu ci ok yàlla dafa am digal yoo xam ne da koo digal ba pare teg ci wet boole ca wet ga teg ci wet yedd woowu nag maanaam mën na la ko bañ a dur ci àdduna waaye bis boo faara bu dugg sa bàmmeel moom da nga xam ne moom digalu buur moom jëfe rek la sant kon jigéen ñi naan du ma fay baru koor ndax du ma fayantoog yàlla nga xam ne weer yu baree bari duñ ko woor nekk ci tappalee ki caaxaan rek nekk ci seen bopp tax duñ ko def ñooñu mbuugal ngi leen xaar ci seen bàmmeel mbuugal moo xam ni
dana metti lool ndem som na sun borom kon ku am boru koor da nga koy fay muy góor muy jigéen bu dee jigéen wala muy góor kum ci mën a doon nga war a fay koor nekk di ko sàggane ba koor tàbbiwaat kooku day ginnaaw bu weeru koor wi ñëwee maanaam weeru koor wi jàll di 2020 ci nga waroon ab ay bori koor war koo fay te fayoo ba weer wi ñëw te fekk dara wër lu sàggante feebaroo dara dël la weer wii di da nga koy woor waaye ba dee boo wori da ngay fay weer wee jàlloon ba noppi nag boole ca kafaara gi nag mooy leel juróom benn fukki miskin bu ne nga jox ko dépassu bis nga jox ko mudd nag la ñuy wax waaye mooy liibar rek waaw waaye juróom benn fukki yooyu moom kenn ko na nga ko jox lu ko reeg waaye mudd mooy liibar rek waaw kay kon niki moom ala kulli alin li ko yàlla sant da koy def ndax bu doon ci ceeb la wala muy dugub fanweeri kilo lay doon ndax juróom benn fukki yooyu kenn ku ne liibar nga koy jox bu doon ci xaalis bu ñu koy calculer dana doon 3 junni bu dee ki nga xam ne tawat moo ko tee woor kooku moom it bu demee ba tawat ji wàcc day fay waaye du ci kafaarante ok julli yi nag moom du ko fay waaye koor gi moom du koy fay yàlla ku leen lu mu yàgg-yàgg at yi lu mu bari war a koy fay kon foofu li mu fiy dégg mooy ki nga xam dafa tawatoon am tawat du ko dal ba mënut a woor su demee ba tawat jooju mu yaakaar ne wér na kooku bu koor ñëwee na woor maanaam na isin rek woor bu fekkee ne isin na def ay waxtu mu wér këni tawatam jooju kat may ko muy woor kooku moom mën naa bañ a woor waaye nag day lele saa yi bu jant bi sowee du dogee rek bu joxe mudd noonu nga ko bëggee bu nu woore bu fekkee ni rek dog nan bu joxe mudd noonu nga ko bëggee ok waaye ki nga xam ne nag moom feebar da koo dal rek mu doxe fa maanaam bàyyi koor kooku charia du ko santaane noonu charia li mu santaane mooy tawat da dal mu ne la bul woor waaye boo demee ba wér na tawat ji wér na nga woor waaye fekkee tawat ji wér na dal na it ba koor gi ñëw comme ni nga ko mën a misaale mooy ki nga xam ni digg bëccëg bu daan jot daan wàcc wala biiram di metti koor gi ñëw mu ni ma ne tey jii mu ni suba di dañuy woor waaye man xam naa bu nee ba ci bëccëg sama biir day metti wala damay wàcc du tax mu bañ a woor danaa ko déedéet wooral baa nga ca waxtu woowu ba xam da nga wàcc wala biir bu metti dal bu fekkee woor na baa nga ca waxtu woowu nag moom mu wàcc baa biir bu metti dal ko mu dog waaye nag du toog rek ndax mën naa toog ba na àgg ca waxtu woowee biir bu metti dal ko waccu defu dara te kon booba xareer la moo tax lu wóora di la moo tax dafa war a jàpp ko rek woor bu demee ca àgg ca waxtu woo nga xam ne mënutu la tenir ba teg moom boo ko defee mu doo ko dog wala ku li kon yooyu ay sew-sew la yu bari yoo xam ni diine moom da cee prévoir yu baree bari kon mbokk yi loolu mooy aaya faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin ukhar ki nga xam ne daal dafa tawat wala muy tukki kooku ci yeneen bis yi lay fay mag mii nag moom bu demee ba ak fii ñu wax nga xam ne mënutu la tenir ba cëg aw mar wala xiif kooku koor da koy wàcc ala kulli ayin léeg-léeg rek da nga koy sopp ci moom waaye fekkee kii nàmpal la moom kooku moom dana lelee lañ wax ki nga xam ne moom dafa wanu lor moom kooku du ci leelante ala kulli ndax dafa ragal di nekk ci biiram di loru waaye ki nga xam dafa day nàmpal nag moom jim boppam rek la yaakaar ne mooy loru ndax jàpp na ni mënut a boole nàmpal ngay koor gi kooku wax nañ day lele waaye ki nga xam ne dafa wanu lor ba am juróom-benn weer kooku moom mën naa dog bu koor gi yàlla buy fay day fay rek waaye du ci leelante waaye fekkee nag ëmb bu matagul juróom-benn weer ay wax am na ca ñii nee nan day woor bu fekkee wóor da ciy lele incha allah kon bu ko defee ñu ñëw ci masalam ñaareel mi dafay wax ni dana dagan ci nit mu dog bu fekkee ni yii ñu tudd nii dikkal na ko ci xeeti coona wala ragal ci tawat jooje nga xam ni tawat
moo ko dal joo xam ne bu wooree wér na ko ni tawat ji day dooleeku maanaam kon misaalal nañ ko léegi lépp rek daanaka ci benn waxtaan lay doon waaye dañ koy bañ a defandoo benn audio muy gudd rek waaye kon dañ koy daggee noonu waaye masalam ñaareel mi leeral nañ ca daanaka ci masala bu njëkk ba mooy nit ki nga xam ni yii ñu wax ne da ko dikkal day dagan ci mu dog muy kan muy ki nga xam ni feebar boobu ñuy wax moo ko daan dal ci digg bëccëg tey jii bu wooree ba ci digg bëccëg ga feebar ba ñëwal ko kooku na dog waaye fekk day ragal rek nag ni feebar mën na ko dikkal ci bëccëg ga du tax mu bañ a woor bu xëyee suba moom day jàpp moom bu fajar ci xaree ba war a jàpp koor moom day jàpp woor moom alaa kulli haal waaw waaye nag damay ragal ni mu àggee digg bëccëg sama biir remet wala loolu déedéet danaa ko déedéet waral rek bu àggee ca booba nag moom bu ko defee mu daal di dog ndax moom ak wóora di rek la waaye fekk nag dafa dem ci docteur mu xamal ko ne moom ay lii yéwén moom waxuma ne digg bëccëg sax waaye boo wooroon dong toog 1 heure temps wala 2 heures temps maanaam sa tawat jooju day yënguwaat wala sax tawat ji nga am doolee ko jeneen tawat wala jeneen tawat ju bees sax dal la wala tawat ji nga amoon sax maanaam yàgg ba diir ba ko waroon faj da koy weesu kooku ñu dan naan ko mu dog rek alaa kulli haal waaye nag kafaara boole insha allah ki nga xam ne nag moom wér na ko ni yaramam yi dara mucc maanaam mucc na ci lot ci mën a woor ba cëgg kooku mën na ko waral leer nañ ko léegi waaw kooku danga koy tere sax maanaam ci mu dog danga koy tere ci mu dog bu fekkee ne wér na ko mën naa woor moom nga xam ne day yaakaar ni moom daa yaakaar rek ni feebar mën na koo daal ci bëccëg gi moom dañ koy tere mu dog kon wax nañ ko léegi kooku day woor rek waa kay bëccëg gi nag ba tawat ji dal ko moom mu doog a dog ala kulli haal moo tax mu ni an yakuna al jasada saliman min sababi al ajas illa bi haali min shari' fi sawmi fa tara alayhi al manihu min tamamihi kon da nga koy tere muy dog moom waaye nag bu fekkee xam na am mbiram moom lu ci mel ne ku màggat kii ñu waxoon wala aji ëmb ji ñii moom day war ci moom day wérit ci ñu dog ala kulli haal yooyu kenn du leen ko tere moo tax mu ni wa qad arafa dhalika min xaalihi ka cheikh al kabir wal xaamili fa haulaai asixaau laysa bihim maaniun ñii moom tere googu moom du nekk ci ñoom bu fekkee ki naka gi la wala ki nga xam dafa wonu lor ala kulli haal loolu nag mooy liñ ci ata ci foofu incha allah bu fekkee nag maanaam kin waxoon muy ki tawat ki loolu tàbbale ci moom muy aw mar wala xiif kooku day dog waaye du ca leelante ala kulli haal waaw mooy borom tawat ji bu fekkoon dem na digg bëccëg gi dem na ba digg bëccëg gi tawat ji dikkal ko kooku na dog rek waaye bu fekkee dem na mën koo fayet bu ko fayet du ca leelante insha allah mooy fa man sharaa fiihi fa ghallabu atashun aw ghayruhu fa aftara fala it'aamu alayhi wa man aftara ibtidaan nag li ilmihi an al mashaqata talhaqahu koo xam nag dafa dog rek nga xam ci tàmbalee rek la ñu ni danoo war a jàpp rek mu ni moom du xam ne du woor moom ngir ragal coono booba yaakaar da koy daal ci bëccëg kooku moom da koy war moom bu fekkee ni dem na bu bëccëg biir bi métti dal ko te fekk wóorul woon wala wëccuwut defut dara kooku day fay bis bu pare kafaara boole ci ala kulli ndax dafa nekkoon ci xëral ci lu wóora di mag mi nag moom fa innahu yusta'malu an yutam dañuy sopp rek ci mu leele moom mag mi waaye nag walaa yajibu zalika alayhi kooku nag saxanul moo ko wax waaye nag Abu Hanifa ak Shafi'i li wax mooy yajibu alayhi al itam Shafi'i ak Abu Hanifa nee na mag moom bu fekkee at yee tax mënut a woor kooku day leele ñoom loolu la wax da koo war sax moom yajibu alayhi itam waaye saxanul moom li mu wax mooy laa yajibu zalika alayhi moo na nee na fa innahu yustahabu lahu an yutam wala yajibu zalika alayhi nee na moom dañ koy sopp ci moom rek mustahab la waaye du ko war saxanul nag mu ngi nekk ci ngir mi nga xam ne mooy ngirum imam Malik kon ci loolu lañ sukkandiku mooy mag moom
day sopp ci moom rek mu leele waaye leele bi moom du waajib ci moom ala kulli haal. loolu nag liñ ci tegtaloo mooy aji dog ji ngant waral ko kooku leele du ko war waaw moo xam kii tukki la wala ki tawat kon nee nañ kii tukki wala ki tawat moom bu fekkee tawat jee tax mu dog leele du ko war ala kulli haal. kii tukki it tukki bee tax mu dog kooku leele du ko war waaw moom leele du ko war ala kulli haal. bis boobu nga xam ne dog na ko ngir tukki ji wala ngir tawat ji du ci leelante am insha allahu rabbi. loolu mooy tegtal mooy wa daliluna ana haazil muftirun bi udrin mawjudin falam yalsamuhu itaamun kal musaafiri wal marid. kon mag mee ñu waxoon li ñuy tegtale ni wërta leele mooy kii tukki wala ki tawat ñoom ngant loolu ñu am moo tax leele du leen war muy kii tukki ngant li tukki lee tax moo tax du woor waaye ki tawat it tawat ji tax du woor waaye mag mee it moom magee kay tax mënut a woor ala kulli haal. kon moom it leele du ko ci war ala kulli haal. waaye nag wax ji nga xam ne moom lañ sunnaal mooy dana leele loolu la wax waaye nag moom ci liñ sukkandikoo rek mooy la sax nun moom wax nga xam ne mi ngi ko sukkandikoo ci wax imam Malik moom ko ñooñu ñett ñooñu yi leele du leen war muy ki màggat ba mënut a woor ak ki tawat ba mënut a woor ak ki nga xam ne tukki ndax loolu mooy seen ngànt kenn ku ne li la daal mooy seen ngànt. waaye bu fekkee ci masalam ñetteel mi nag mooy ki nga xam ne dafa ëmb kooku nag ci ñaari anam la nga koy def ñaari anam yëpp nag ci sopp rek lay doon muy leele googu borom xam-xam yi nag dañ cee wax waaye nag wax ji dañ cee wuute ci lu bari ci waruk fidya boobu muy joxe buddu waaye nag danañ ko leeral ci hadis boo xam ni hadis bu leer la waaye nag alquran indi ci moom it ab aaya alquran mi ngi wax ni wa ala alladina yutiquunahu fidyatun. alquran moom nee na ñi nga xam ne mënuñu ko moom dañuy joxe fidya muy mudd alquran loolu la indi. xadis ba nag moom dafa waxoon ni fa laysa ala al xaajisi ala siyaam min al kibar fidyatun li annahu lam yatawajjahu alayhi xitaabun fa yaftadi mimma lazamahu. kon hadis bi loolu wax moom nee na ki nga xam dafa lottu walif ci mën a woor ngir ak mag ko waral kooku fidya du ca war ndax nee na kat loola waru ko woon sax moom koor googu kon kooku moom woor sax da ko warul woon ba maanaam fidya di ko ci war maanaam mudd ndax moom ba mu nekkee mag rek te mënatul woor moom kooku dañ ko teggi ala ku leelu waaye magee sax du tee mën a woor nag moom loolu mi ngi am ci man gi rek comme ni nga ko waxee woon léegi nit mën na am téeméeri at te mën a muñ mar ak xiif nga xam ni benn gàllankoor du ko ci dal moom bu wooree kooku mën naa woor waaye nit mën naa am bal sax nit mën naa am ñaar fukki at te du mën a woor ndax lan xiif ak mar mënu koo dékku ok waaye xiif ak mar dong nag moom bu fekkee ne sa bakkan maanaam xaj na ci moom kooku da ngay doog waaye fekkee nag moom boo xiifoon mar moom maanaam sa bakkan maanaam mën na cee bañ a dem waaye da nga ko jéem a muñ tuuti kooku na nga woor ndax am nga kàttan goo ko defee da nga woor la ko leer kon loolu mooy masalam ñetteel mi moo tax dañu fa innahu yaxtamilu an yafala dalika ala wajhi nadbin wal istihbab wa in kaana ulamaau qad ixtalifu fi wujubi lfidya alayh wa qad bayyana fi lxadis alsaxix walquran mutlaq anna qawlahu taala wa ala lazina yutiquunahu fidya yutiquunahu nag kayfama quraa jàngkat yi nu ngi ko jàngee bu ni mansuux nee naan dañ koo mansuuxal ala ma sabata fi saxix ngir li sax ci hadis bi nga xam ne hadis bi dafa wax ni fa laysa ala al aajisi an siyaam min al kibar fidyatun kon aay ba da nga koy mansuuxal ci ñooñu wa allazina yutiquunahu fidya da nga koy mansuuxal duñ ci sukkandikoo àttee ko ñi nga xam ni dañoo màggat ba mënuñoo wóor wala ñu tawat wala ñu tukki ala kulli haal kon loolu mooy masalam ñetteel ma
leeral nañ ca dañ ca leeral mooy ki nga xam ni dafa ëmb wala ki nga xam ne dafa mage ñooñu dañoo sopp rek ci ñu joxe loo ñu tudde fidya maanaam muy mudd muy leele boobu danga ko cee sopp rek waaw waaye boroom xam-xam yi dañ cee wuute gën ci wuute nag ndax alxuraan ak aaya bi mu indi ni wa ala llaziina yutiiquunahu fidya moo tax wax ja bari ci ñi nga xam ne mënuñu ko dañuy joxe mudd loolu lañ wax ñoom loolu la alxuraan wax waaye nag nee nan lay man suuxal loolu saxuk hadis bu wér bii nga xam ni nekk na ci saxeex muslim muy hadis bu wér dan ni ki nga xam ne dafa lot daal ci koor moom moo xam ak magee ko waral wala yu demee noonu kooku du ci leelante waaw dafa lot ba mënta woor moom kooku du ci leelante ala kulli haalin masalam ñeenteel mi borom xam-xam yi wax nañ ci ki ëmb ak ki nga xam ne dafa màggat ñaar yooyu bul leen boole nga xam ne da leen a méngale ci xiif wala mar nee na ñooñu dañuy dog waaye nag kafaara du leen war bu fekkee ki nga xam ne dafa war na lor dafa dog wala ki nga xam ni day nàmpal bu dogee ñaar ñii day Maalik nettal na ci ñaari nettal waaw ñaari Maalik wax na ci ñaari wax Shaafi'i nag nee na ki nga xam ne dafa ëmb moom day joxe mudd waaye ki nga xam day nàmpal moom du joxe mudd ndax li anna alxaamila taqaafu ala nafsiha ki ëmb moom boppam rek la ragal ni day loru wal murdi'u nag taqaafu ala xayriha ki nga xam day nàmpal nag moom dafa ragal kaneen mu loru muy doom ji nga xam ne moom lay nàmpal moo tax mu ni fasaarat al murdi'u bi manzilatun man yamrad mardan fi ramadan fa yud'afu an sawmi fala fidya alayha waaw koy ndax ki nga xam day nàmpal moom dafa ragal doomam ji muy nàmpal loru ndax soow rek la mën a nàmp muy am meewam te nangul kaneen nàmpal ko bu doon ca arab yaa bu jëkk mën ngaa fay ñu nàmpalal la waaye kii moom yaayam dong la nangu mu nàmpal ko kooku moom mën naa bañ a woor waaye nag kin koy wax mooy xale bi nga xam ne mënut a lekk waaye xale bi nga xam ne am na juróom-benn weer ba mën a lekk moom kooku yaayam day woor ala kulli haal ndax xale bi am na leneen lu mu lekk waaye fekkee lii bu tooy xépp la nga xam ne moom bu xamul dara lu am soow kooku moom yaay ji du ci woorante waaye du joxe mudd waaye ki ëmb moom wax na ni day joxe mudd ëmb boobu nag leeral nañ ca muy ki nga xam ne dafa ëmb ci diggante ñaari weer jàpp ñetti weer jàpp ñeent ba juróom kooku wax na ni bu wóorul it day joxe mudd waaye ki nga xam ne ëmbam xas na ba am juróom benn weer moom kooku bu wóorul ci joxante mudd moo tax Saafi wax loolu moom waaye Maalik moom ñaari wax la ci wax moo tax mu ni qaala al ulamaa'una fi al-haamili wa shaykhi al-haram idaa adarra bihi al-juu'a wal 'atas fa aftar lam takun alayhima kafaara fa in aftarat al-haamilu wal murdi'u fa an Maalikin fi daalika riwaayataani Maalik ñaari wax la ci wax kon wax jooju danañ ko leer insha allah waaye nag li wér mooy annahu laysa ala al-murdi'i wa ala al-haamili fidya ala annahu qad ruwiya an ibn Abbas annahu qaala nasmu qawluhu an llaziina yutiiquunahu fidya ibnu Abbas moom fi mu sukkandikoo mooy xadis bi nga xam ne moom man suuxal aaya bee di wax ala llaziina yutiiquunahu fidya illa fi al-haamili wal murdi'i waaw aaya ba moom dafa waxoon wa ala llaziina yutiiquunahu fidya waaye dafa wax ni ndare aji ëmb wala kii nàmpal kooku dana wér ci kii nàmpal ak ki ëmb ñoom ñaar fidya du leen war waaw ñoom duñ ci leerante insha allah waaye nag lim namm ci loolu ibnu abbas mooy nasxu xassa wa taxsiisun xikaayatul mazhab wa masawul min saxaabati laa taqumu bi xujjatun waaw nee na doxalin saxaaba yi nag nekkuñ di ci taxawlu ci aw lay moom yooyu ñu luñ indi kenn du ci taxaw aw lay ala ma taqaddama bayaanahu qawluhu almarratu alxaamil wala nga ni almarratu alxaamil ida qaafat ala waladiha innahu fi lxaamili ala sabili nad waxad uxtilifa naasu fi dalik nit ñi nag dañoo wóote ci loolu kii ëmb moom dañoo sopp rek ci moom mu leere dañ koy sopp rek waaye du ko war waaye nee na nit ñi dañoo wóote ci loolu faan Maalik lu mu ci wax mu ni fii riwaayataani ñaari riwaaya la ci wax moom Maalik ihdaahuma alla itaamu alayha wa bihi xaala Abu Hanif Maalik nee na mu bañ a leele Abu Hanifa yi loolu la wax mooy ki nga xam ne dafa ëmb
Maalik nee na du leele moom waaye ñaari wax la ñaareel wax ja mooy anna alayha itaam wa yuxriju ala asi riwayat wujubul itaam ala cheikh loolu nag ñaari ñetteel la fekkee lee war na moom kon màggat moom ala ku leen da koy war ci moom mu leele fa in aftara xawfan ala nafsiha fala itaam alayha wa in aftara xawfan nag ala xamliha fa alayha itaam xaal ibnul Habib ibnul Habib bi li mu wax mooy moom it ci ngirum Maalik la nekk lam ca wax mooy ki nga xam dafa ragal rek ci ëmbam moom nga xam ne jëm boppam rek la ci ragal kooku dana lele waaye fekk da cee ragal moom laneen nga xam ni doom ji la ragal mu loru kooku da ciy leelante waaye fekkee jëm boppam dong la nag moom mu wax nañ day lele waaye nag buñ fàttali waxe nañ ni ëmb ba bu tollee ci juróom-benn weer jëm kaw kon moo tax mu ni wayn aftara xawfan ala xamliha fa alayha al itaam xaal ibnu Habib loolu la wax waaye nag al istixjaaru lahu ardaat ibnaha wa aftarat kooku bu fekkee mën naa yoole maanaam neexale yoole mooy fay ñu nàmpalal ko doomam joojee mën naa woor moom waaye fekkee amu ko moom kooku na dog waaye fekkee nag mën naa fay ñu nàmpalal ko doomam ji dafa yul moom kooku bu dogee day leele ala kulli haal ok fekkee ne mën naa def al ijaara nga xam ne mën naa fay ñu nàmpalal ko doomam jooju neexale ñu nàmpal ko mu am lu mu fayee te fayut kooku bu dogee day leela waaye nag waxtulifa al ulamaa'una suñ borom xam-xam yi dañ cee wute alayha itaam am la ndax leela war na ko fa an Maalik lu mu wax fii daalik riwaayataani Maalik moom ñaari wax la ca wax idaahuma nafyuhu ak dàq la ca wax wa bihi xaala Abu Hanif wa saaniyatu ijaabahu waxu ñaareel ba moom da koo nangu wax bu njëkk moom dafa dàq leele gi wax ñaareel mu nangu Abu Hanifa it loolu la wax waaw kon wax bu njëkk ba mooy kii moom boppam dong la ragal ci mu loru bu dogee leela dana ko war waaye dafa ragal doom ji loru kooku leela du ko ci war Maalik moom loolu ci wax ala kulli haal bu demee ci masalam juróomeel mi nag mooy wax jooju ñu doon leeral ci diggante ki nga xam ne mën naa maanaam faye ñu nàmpalal ko daanaka da nga ko indaale sax ci masalam ñeenteel mi waaye masalam juróomeel mi ca lay bokk ndax dafa waxoon ne wa amal murdiu fen da'ufat an sawmihi ma irda'i waladiha fa innahu yajibu an tastajirahu la in amkana dhalika wa qabla ghayriha fa in lam yaqbal ghayraha nag walam yumkin al istijar lahu ardaat ibnaha wa aftarat masalam juróomeel ma mooy kii nàmpal bu fekkee dafa lot maanaam nga xam ne mënut a boole woor ak nàmpal muy doomam jooje kon da koy war ci mu wut lum neexale ñu nàmpalal ko doomam jooju ci mu tamu woor bu fekkee jàppandi na fekkee am nga loo mën a fay waaye fekkee nag doom ji nangul ku dul moom nangul keneen nàmpal ko kooku moom day dog te du ci leelante ok bu fekkee nag doom ji nangul ku dul moom day dog te du ci leelante ala kulli haal fekkee mënu ko nag waaye fekkee nag mën na ko moom kooku dañoo wax ni day leel waaye leel gi moom sopp rek lañ ci wax waaye fekkee daal moom doom ji dong ko tee woor te am keneen ku ko war a mën a nàmpalal doom ji kooku dañ naan ko fayal ñu nàmpalal sa doom waaye ñun suñ fii moom gis nañ ni nit ñi duñ def loolu ndax xeetu waaso yi te waaso nag moom maanaam dafa bokkul ci diine tëgg ak rab bëgg géwél ak yu mel noonu moo tax daanaka fii dool kenn du ci yóbbu sa doom ci kenn muy ko nàmpal ndax arab yi moom ndax amoon nañ loolu bal li fi nekk pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moom daanaka waajuram nàmpalu ko waajuram bi ko jur daanaka nàmpalu ko bari kon moom da nga koy yóbbuwoon ci mu nàmpi ci àll ba ca baadiya ba waaye nag sunu jamono yi segam kooku mooy ngën gi mu nekk moom te danga koo joxe woon te ñaka doon nàmpal sax bu doon fii la dan nan ay gor ak jaam la ñuy wax waaye moom gis nañ ni ñaka doon nàmpal sax ñu ñàkk lan woon bu doon suñ jamono jiile boo demee ci kër goo xam ne kër gu ñàkk la nga bëgg faa yóbbu sa doom ñu ngir ñu nàmpal ko nga fay boo moytu sax da nga leen tooñaale far
waaw ndax jamono ñi moom ku fi ñàkk ku ne dana la tooñ waaw dana la dëkkal foo dëkkut kër nàngam nga ndax ñàkk ga loolu nag ñu ngi ciy jéggalu da nga ko cee dugal rek waaye sax bokk ci waaye daal nit ki moom fekkee ni doom ji dong nga ko cee war a mën a bañ a woor tam gis ku ko mën a nàmpale doom ji na fay bu fekkee mën naa fay ñu nàmpale ko doom ji tam woor bu fekkee nag loolu amu ca moom na doog rek te nàmpal doomam waaye bu koor ga jàllee mu daal di fay waxtu li fal ulamaa'una alayhi borom xam-xam yi dañoo woote ci leel googu waxoon nañ ko ndax day leel Maalik waxoon na ca ñaari wax ok wax ju njëkk ji moom leel gi day dàq waxi ñaareel ji moom leel gi day war waaw ki nga xam ne moom jëmmi nàmpal bi doom ji mën naa lekk waaye moom boppam dong lay ragal moom di kàttal boppam ngir bañ a woor kooku day lele maanaam sa doom am na juróom benn weer mën a lekk nga naan ah sama man daal nàmpal bee tax moom du ma mën a woor moom waaw kay mel ni ku sant caam rek kay nga xam ne ragal koor gi dong nga ko waral kooku boo doogee it ala kulli alin boo demee bay fay da nga joxe mudd ok da nga joxe mudd ndax doom ji moom mën naa lekk kon doom yi ñàkk a nàmp bari du ko lor waaye ki nga xam ni nag moom foofu mooy jenn waxi Maalik gi waaye ki nga xam ni nag moom doom ju tooy xipp la yor nga xam ni doom ji lay ragal mu loru ndax doom ji nàmp rek la man kooku na doog waaye du ci leeranti loolu mooy waxi ñaari waxi Maalik yi ala kulli haal bu demee ci riwaaya bi nga xam ni wala boog masala mi nga xam ne mooy masalam juróom-benneel bi ki nga xam ni dafa yéex a fay weeru koor ba wane weer tab bi kooku Shaafi'i da cee wax ni day kafaara booleeg fay Abu Hanifa nee na moom day fay te du ci kafaarante waaw waaye nag borom xam-xam yi li ñu wax mooy moom kafaara dana ko war waaw waaye nag wala sa a'lamu fi daalika dalilan fi sharia gis ñu ci nag ab tekkal ci sharia moom illa anna Daaraqutni asnada xadisan nga xam ne Daaraqutni benn hadis rek boo xam ni moom lañ ci sukkandikoo ci leele googu dee war ni ma ni anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala alayhi alfidya wala walam ya sax donte wérul donte wax jooju nee na wérul ndax benn rek lañ ci gis borom xam-xam yi dañoo wax ni moom day leele waaye nag gis ñu ci benn tegtal bi tegtaleen day leele ci sariya ki nga xam dafa yeex a fay Ramadan ba Ramadan tàbbisi loolu mooy masalam juróom-benneel bi moo tax mu ne wa man aqara Ramadan xata daxala alayhi Ramadan axar fa qaala Shaafi'i alayhi al-kaffaara maal xaddaa Shaafi'i neen day fay ba noppi boole kafaara ndax dafa waroon a woor te wóoru ba ba ne woor tabbi loolu nag gën a leer ci kanam Abu Hanifa moom nee na day fay rek dañu ci kafaarante moom wala ku leer ndax xamuñu woon ba xam mën na ko wala mënu ko borom xam-xam yi nag moom ay wax yu bari lañ ci indi moom moo tax mu ne wa qaala saa'irul ulamaa hadi al-fidya wa lastu a'lamu nag fi daalika daliilun fi sharia ila an Daaraqutni asnada al-hadiisa annabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ali al-fidyatu wa lam yashah doon wéru waaye nag wa qaala ba'du ulamaa ñenn ci borom xam-xam yi nee na ki nga xam dafa yéex a fay weeru koor ba wane weer ñëw nee na dana lele borom xam-xam yi nee na dana lele imam Maalik lu mu ci wax ci teqale gi mooy dana lele waaw dana fay ba noppi lele ndax ibnu Xaasim moom moo leeral loolu mu ni ana waxtahu allati waxtuhu ramadan axar fa mata axaru an waxti li gayri usrin fa alayhi alkafaara maal xadaa wa bi haasana qaala Malik wa Shaafi'i wax jii moom la Malik Shaafi'i wax moom la Shaafi'i sukkandiku woon fee sax ba wax ni alayhi kafaaratu maal xadaa waaw ibnu Xaasim ci ngir imam Malik la wax la nekk dafa wax ni li tax muy leele muy kafaara googu la tax mu di ko def ginnaaw bi nga xam ne fay war na ko mooy weeru koor yi bu mu jeexee ba mu war a fay amul benn ngànt bu ko tee fay mu nekk ci layaa yooyu du ma fayantoog yàlla ak du ma nangam ak du ma nangam wala nekk ci xeet yu bëgg lu yomb wala nekk ci yoo xam ne dara warul ko lu mbiru saytaan rek looloo tax ñu ne day fay ba noppi boole ca kafaara kooku nag mooy li wér kooku mooy li wér ñoom
borom xam-xam yi foofu lañ sukkandikoo doonte gis nañ ci benn nettali boo xam ne wér na ci maanaam sharia loo xam ni ab addise bu ñuy sukkandikoo wala aaya waaye daal la ca wér mooy lu benn addis bi nga xam ne yéen sallam dafa waxan rek fidee dana ko war doonte wérul waaye daal borom xam-xam yi li ñu wax mooy ibnu xaasim nettali ko mooy dana fay boole ca kafaara ndax amul woon benn ngant bu ko tee mën a fay kooram googu bu beneen weer ñëw moo tax muy wax ni qaala al imaamu haadha al faslu yaqtadi anna al qadaa ramadan muaffatun inda ibn al qasim wa anna waqtahu allati waqtu ramadan axar fa mata axarrahu an waqtihi li gayri udrin fa alayhi kafaratu maa al xada wa bi haadha qaala malik wa shafii malik ak shafii day ñoom lii lañu wax abu hanifa nag nee na laa yalzamu shay'an wa kalaamahu maahu awlan waxam jooju nag moom la àndal ca wax ju njëkk ja ndax gisuñu woon fu ñu sukkandikoo abu hanif moo tax ñu àndoon ak moom ci waxam ju njëkk ja moom la waxoon sax daal ni laa fidya alayhi abu hanifa loolu la waxoon ca waxam ju njëkk ja waaye nag fii tawqiitil qadaa fa innahu laa yajuuzu lahu taxiiru an waxti nee na moom nit warut a yeex a fay weeru koor ba wane waxtu ba wane weeru koor tab bi kon nit moom sañul lool kon loolu mooy li nga xam ni mooy masalam juróom-benneel mi ala kulli haal bu fekkee masalam juróom-ñaareel mi wax nañ ni dana leele benn bis bu ne bis bu mu dogee dana maanaam ki nga xam ni dafa doon fay te kafaara waroon ko saa yu dogee lay jox miskin mu ne am mudd juróom-benn fukki miskin lay leen waaye nag liñ namm ci loolu mooy bis yooyu boroom xam-xam yi nga xam ne mooy jumhurul ulama ku mel ne Ashab nee na day leere ci lu dëkk bi mu nekk mudd wala genn wàllu mudd bu ko defee nga xam ne mën naa joxe fii genn wàllu mudd jox kee genn wàllu mudd am na moom loolu la wax waaye nag loolu moom kenn du ko dul xaaj waaw di ko séddale moom duñ ko def kenn ko na nga ko jox mudd rek moo tax mu ne wax waxu wax quddira sab'un ahla misr loolu nag ci ñaari anam lay doon ci sopp rek la am na ñu ni sopp nañ ci nga xaaj ko maanaam ñaari miskin nekk ko fi tey ji nga xaaj mudd boobu jox ki genn wàll jox ki genn wàll waaye danaa la déedéet miskin bi jox ko mudd bu mat sëkk ok loolu nag moom la ñu tuddee ci leele lu ju mel ne leele ngiñ kafaara goo xam ne kafaara ngiñ la kii giñ it ala kulli haal moom day leel juróom-benn fukki miskin nga xam dafa giñ te lam giñ nekkul moom it ala kulli haal day leel juróom-benn fukki miskin waaye nag liñ cee dégg mooy masala moom miskin bu ne da koy jox mudd bu mat sëkk maanaam def du jël benn mudd rek di ko xaajal ñaari miskin déedéet miskin bu ne miskin bi ne da koy jox mudd bu mat sëkk ba muy juróom-benn fukki miskin yooyu waaw moo tax mu ne waaxidan laa yufarriquhu ala miskinayni maanaam waak sara du ko xaajale ci diggante ñaari miskin wala lu ko ëpp moom daal miskin mu ne da koy jox muddam rek bu dee liibar la jox miskin mu jox ko liibar waaw ndax nee na bu fekkee def na loolu xaajale googu dee na lam def du wér waaw maanaam mudd boobu mu joxe woon du doon mudd kaamil ndax miskin mu ne da ko war a jox mudd bu mat sëkk waaye kafaar nag dinañ ko xalam ci man gi ci limu miskin yi ci lañ koy xayma juróom-benn fukki miskin nga war a jox miskin bu ne ab liibar kooku noo koy defee bu dee liibar nag juróom-benn fukki nit kooku fanweeri kilo lay doon boroom ci xaalis sax xayma nañ ko ci ñetti junni moom mooy li nga xam ne mooy ne suñu borom xam-xam yi wax waaye ki nga xam ne dafa ëmb moom leeraloon nañ ko nga xam ne
dafa ragal doomam jooju loru kooku day dog te du lele kooku nag mooy ki nga xam ni ëmb bi am na juróom-benn weer da nga koy jàppee maanaam ndax bu xasee ba àgg foofu daanaka ay tawat da koy yomb xeet tawat waaye li jëkk juróom-benn weer nag moom bu dogee kooku day dana lele loolu lañ wax dana lele loolu lañ wax loolu nag moo am ay ñetti weer commencé di tawat ak yu demee noonu nit mën naa am ëmb ñaari weer ñetti weer rek di tawat ak yu mel noonu tawat moom bu ci xasee bu dugg rek day dog te du ci leneen insha allah day fay rek kon loolu mooy masalam ñeenteel mi waaw miskin yi daal miskin mu ne na nga koy jox muddam waaye miskin yi du caag ne da nga leen xaajale benn miskin bu ne nga bëgg a boole benn mudd bu ne ñaari miskin wala ñetti miskin déedéet miskin bu ne da nga koy jox muddam ba mat sëkk loolu mooy masalam ñeenteel ma moom lay wax ni almasalatu saabiatu xawluhu fa annahu yutimu kulla yawmin miskinan muddan min xintatin yuridu annahu yalzamahu an kulli yawmin uridta fiih wa hadha alladi alayhi jumhurun ulamauna qala al imam wa innama dalika minhu ala wajhi al istihbab ala ma dakarahu fi itaamil kafaratul yamin wa maana al masala loolu nag ci ngiñ la doon wax waaye da ci indi waale rek waaye moom benn lay doon ci li nga war a leel muy juróom benn miskin yooyu an yutima muddan kaamilan lil miskin waxidan la yufarriquhu ala miskinayni wa akthara fa in faala lam yujzihu hatta yatamma muddan kaamilan li miskin wa hakada al kafaratu yu'tabaru fiha bu fekkee kafaara it ci loolu la nga koy xayma rek maanaam dis ko xaaj moom it fiha xuddira taami wa adadul masakin waaw ci manug lere ga ci limug miskin ya wa qad qaala ulamauna inna al xaamila ida taqula waladduha fa inna tuftir wala ita alayha ba'da sittati ashhurin wa hiya kal marid wa qabla sittati ashhurin tuti'amu an waladiha li xawfi alayhi ala tara annahu la yusufa ala فعلها أو فعلها بعد 6 أشهر إلا في ثلث كالمريض kon loolu mooy li nga xam ne moom la ci indi kon bu ko defee rek insha allahu rabbi mbokk yi ñu taxawe ni fii loolu mooy li nga xam ne moom la bëggoon a leeral ci li jëm ci koor ak ñi nga xam ni bu nu dogee ci koor li leen ci war ak ñi nga xam ne ñoo sàggana woor weeru koor ba wanee weer dellusi ak ñi nga xam ne ñoo wan lor ci biir waxtu koor ak ñi nàmpal ci biir waxtu koor ñoo ñëpp yaakaar naa ne mbokk indi nañ ci ak ki nga xam dafa tawat nga xam ni moom ala kulli haal bu ne tey ji lañ seeti weer yi feeñ bu subaa moom bu fajar jotee na jàpp woor bu demee ba bëccëg gi jot nag moom tawat jooju dikkal ko wala mu wér ko ni mi ngi koy gane mi ngi ñëw na dog ba ci ak looloo fekk waaw waaye nag day yaakaar nag moom bu wooree tawat déedéet du tax ñu ne ko bul woor danaa ko jàppal koor rek fasal koor boo demee ba tawat ji ñëw nga bañ a woor waaw waaye fekkee d'accord bu wér nag moo la wax ne yow moom juru sax ngay essayé ndax boo essayé sax essayé moom sax mënoo ko ndax boo essayé benn wax sax bu kii kooku yow ngay woor ala kulli haal waaye ki nga xam dafa yaakaar rek ni moom bàggee ci diggante 10 heures wala midi tawat ji dikkal ko kooku du tax mu mën a dog de danaa ko jàppal koor bàggee ci waxtu woowu rek ba tawat jooju dikkal nga dog ala kulli haal kon daal incha allah liñ fi indi yaakaar naa ni mënees na ko doyloo donte sax leerul ni ñu ko bëgg a leerale ala kulli haal waaye mbokk yi nga xam ni jot nañ ci waxtaan wi tey ay borom yi xam-xam ñu leen di ñaan rek di leen dogal ngant ci ñu jubbanti xeeti laxni yi nga xam ne am na fi ak xeeti njuumte yi nga xam ne am na ci incha allahu rabbi ñoo ngi ciy jégalu ñëpp mbokki ma àndoon ak yéen di waxtaan ak yéen ci li jëm ci koor di ndongali Dame Sarr Touba Gouye Sarr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu